Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalina sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu sunu mbokk mi di Buuna ñu ngi lay ziar bu baax fa tabarakallahu di leen ziar ci bés bii nga xam ne mooy bésu gàmmu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne tey moom mooy sunu yaakaaru tey ak ëllëg ndax yonent yàlla Muhammad yàlla moo ñu waxoon ne ñu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana def naa yonent yàlla Muhammad mu nekk koo xam ne royuwaay lay doon ci yéen mu nekk koo xam ne it fa tabarakallahu kenn mënu koo fay ndax lim ñu liggéeyal bàyyi fi ak jàmm ji nga xam ne liggéeyal nañu ko bàyyil ñu ko fi kon jaajëfal ko war na màggal bésam bi nag sante ko yàlla la waaye di ko jaajëfalit ci li ko yàlla jox te mooy mission diina l'islam bi na ko yàlla bëggee mu jaarale ko na ko yàlla bëggee ba dem bokk na ci liñ koy sante moom tamit di sant yàlla mi nga xam ne moo ñu booleeg moom ñu bokk ci aw xeetam nga xam ne tey xeetu yonent yàlla Muhammad xeet yi yëpp maanaam ñoo ne ngéej bokk ci te yàlla defalul leen ko ñun xeetam wi nag daf ñu waxoon nañu kullu ummati yadxuluuna aljannata illa man abaa xiila wa man yaba ya rasulallahi qaala man ataani daxala aljannata wa man asaani faqat abaa daf ñu waxoon nañu suma xeet yépp daañ dugg aljanna ndere ku bañ ñu ne ko yow mi yàlla yónni aljana ni mu neexee ak ni mu taaroo ak ni mu bakkanee ana kan mooy bañ dugg aljana yow mi yàlla yónni mu ne ku ma topp jëfee lii nga xam ne yàlla jox na ma ko muy alquran nga jëfee ko da nga dugg aljana waaye ku ma mooy lii nga xam ne mooy alquran bi ma yàlla jox ak diina l'islam ji kooku mooy ki nga xam ne moo bañ a dugg aljana kon yenn ñi yàlla def ñi bokk ci ñi nga xam ne dañuy dugg aljana te mooy ñi nga xam ne ñoo ko topp ko nag jafe lool topp yonent bi topp ga yàlla bëgg jafe lool ndax maanaam tey topp yàlla mooy topp yonent yàlla Muhammad ndax boo bëgg a topp yàlla te topp lu yonent yàlla Muhammad topp ba dalay réer mu indil ñu yonent yàlla Muhammad nañu nag xool leen ci moom muy seen royuwaay ni ngeen gisee mu toppee ma ko rek ngeen toppee ma ko waaye du caageen ne topp ga yonent yàlla Muhammad lañ war a jaamu déedéet dañuy jaamu ki nga xam ne tey moo ko yebal ci ñun muy borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne boole nañu ak moom muy gën ji yonent nga xam ne
yonent yi yëpp moom mooy seen jiit yonent yi yëpp moom mooy ki nga xam ne moo leen mottali moom mottali yonent yi te alquran dafa jàngale ne wala laaxiratu xayrun laka min al ula li mujj mooy li nga xam ne moo gën li fi njëkk kooku ba mu koy wax yonent yàlla Muhammad a tax ndax yonent yi ñoo ko jiitu yonent yi ñoo ko mag waaye ñi ne Maodo ne wa xalqul axlaaq yi bind gi yàlla njëkk a bind mbindeef yi ci yonent yàlla Muhammad ñi ne mu ne baasul anbiyaa yi njëkk a yónni gi yàlla njëkk a yónni yonent yi ci yonent yàlla Muhammad kooku li soxóori yi wala nga ne muqaddimatu lu ñu jiital la rek li soxóori yi ngir nañu publicité wane na gën ji mbindéef te mooy rasulullahi mu ngi ñëw nga gis ne tey yonent yàlla Muhammad booy xool ci saahir danga naan moom la yàlla mujj a bind ci mbindéef yi nga xool ci saahir nga ne moom la yàlla mujj a yónni ci yonent yi te déedéet képp ku yàlla bind rek yonent yàlla Muhammad moo tax mu bind la waaye képp ku yàlla yónni rek yàllaa ngi lay yónni ci daraja yonent yàlla Muhammad mu nekk koo xam ne rafetal na ba dem mu bëgg it képp ku koy roy nga rafetal ba dem bu ëllëgee boo demee ca kanam borom ba subhanahu wa taala nga kontaan mu kontaan ba mu ñëwee nag ñii def nañ ko malaayika mu ne leen duma malaaka de dem nañ ba di ko def koo xam ne maanaam dañ koy dendaleeg yàlla mu ne déedéet mu mel ni dafa taxaw ci kanam yàlla nag maanaam mu bëgg a tontu jaam ñi te xamul lan la leen di tontu ngir tagg bañ koy tagg ak wax jañ koy wax bëgg bañ ko bëgg sopp gañ ko sopp yàlla ne ko qul innama ana basarun mislukum wax leen na leen man Muhammad di mbindéef laa comme yéen yuuxa ilayya dañ may wax yu rek annama ilaahukum naka seen borom ilaahun yàlla la doon joo xam ne waaxidun kenn la fa man kaana képp koo xam ne nekk na liqaa rabbihi di bëgg a dajeeg boromam bu yowmal qiyaamee daje ba rafet fal yaamal na jëf amalan saalihan jëf ju yiw jëf ju yiw nag moo jëfe nag maanaam amalu saalih jëf ju yiw moo jëfe maanaam pire du niru ak royal yow mi bëgg maanaam jaaru xaalis ba dem ca tëgg ba danga naan koon xaalis pire laa bëgg wala or pire laa bëgg wala meew pire laa bëgg su ko defee yonent yàlla Muhammad nag nekk na koo xam ne maanaam jëf ju yiw soo ca bëgg a am pire ba roy ko keneen koo roy ku dul yonent yàlla Muhammad rek royal lay doon su boobaa la nga doon bëgg doo ko am buñ ko xoolee rek dañ xam ne yow de amoo pire ba moo tax nañ ko roy ndax moom alquran la ñuy tëralal ak yoon wi mu jaaree woon alquran ba am ngërëmal yàlla soog a dem yoon woowu nag buñ ko wàcc beneen yoon buñ mën a topp bu dul yoon wi mu jaaroon ba dem rek bàyyi nañ suñu loxo maanaam
misaal ma mooy ndox mi nga xam ne mooy ndox moo laab mooy ndox mi nga xam ne lam yetta xayar soppeekuwut lawnuhu melokaan wa aw taamuhu wala cafka ga aw raihatuhu wala xet ga ndox mi nga xam ne mooy ndox moo laab te mën a laabal mooy yonent yàlla Muhammad dana xam ndox moo xam ne maanaam laab na waaye manta laabal mooy ndox mi nga xam ne tey boo ko ñamee am na cafka parfum wala moo am cafka forox wala xorom nga fóon ko am na xeetu parfum nga xool ko mu jox la couleur verte wala rouge yooyu mooy ndox mi nga xam ne man nga koo naan de waaye nag du piir ba du ndox bi nga xam ne tey man nga caa jaamu yàlla sa borom ba yàlla nangu jaamu nga yoon bi nga xam ne moom mooy yoon bi nga xam ne ndox mi nga xam ne man nga caa laab muy ndox moo laab mi nga xam ne moo mën a laabal mooy yonent yàlla Muhammad du tere nag ndox mi nga xam ne am na suukar mën nga koo naan ndox mi am fóotit mën nga caa fóot raxas ci say dab ndox mi nga xam ne am na beneen couleur mën nga caa fóot mën nga caa raxas say yeneen i kaas sa yeneen i jumtukaay waaye nag boo bëgg a jàkkaarloo yàlla sa borom doo jël ndox mi am cafka wala bi am melokaan wala bi am xet bi mel benn melokaan bi ngay jël boo xam ne amul xet amul melokaan amul cafka nga jàpp ca soo ca jàppee nga julli soo jullee yàlla nangu julli ga ndox moomu nag mooy yontu yàlla Muhammad ñi bëgg di ko fàttali ci bés bii nga xam ne mooy bés bi nga xam ne moom lañ ko tuddee te du bésu kenn ku dul bésam te bés bu nekk borom lay niru kon bu ñëwee nañ wax ci moom ak jikkoom jikko yontu yàlla Muhammad nag mooy alquran bañ laa jaay sa ne ko yonent bi lan moo doon jikkoom mu ne jikkoom di bu ngeen ko bëgg a xam ñi naa mooy mu ne mooy quran alquran xuluquhu quranul azim jikkoom daal mooy alquran bu màgg bii su ko defee alquran bi nga xam ne tey yàlla joxoon na ko te alquran digle yoon woo baax wa tere yoon wu bon wa yoon wu baax woo mu tere woon mu digle woon mu di topp ca yoon wu baax wa mooy jikko yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bés bii nag di bésam muy bésu gàmmu siiwal ban siiwalu sunu baay alhaaji Ibrahima Khouredia mi nga xam ne tey mu ngi dëkkoon fii ci Saalum baayam tuddoon Boubacar Ka tafsiroon alquran ba ñëpp xam ne ku man alquran la ñu tuddee ko tafsir Boubacar Ka tafsir Boubacar Ka moomu bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo doon bindal alaaji Abdoulaye Niass ca Kaolack ay téeréem ndax dafa mënoon a tafsir alquran waaye loxo ba dafa rafetoon Cheikh Ibrahim Niass li ko boole ak alaaji Ibrahima Khouredia démb la buñ ne alaaji Ibrahima Niass dafa bëggoon alaaji Ibrahima Khouredia ñu ne waaw moom lan la ko bëggee woon dafa doon taalibe mam ñu ne la leen boole woon nag ca way jur ya la ndax alaaji Abdoulaye Niass moo doon sëriñu waa Odar yàlla dogal nag muy laajte kan moo mën a mbind mu rafet ñu ne ko am na benn kilifa gu man alquran koo xam ne dara du métier lu dul jaamu yàlla
jàng alquran julli waxtu yu juróom bu nawet jotee mu dem ci tool yi bay kooku daal ñu ngi koy wax Tafsir Boubacar Ka mu ne woowal leen ma ko ñi woo ko mu ne bindal ma mu jox ko big ak fooy ne ko bindal ma fatiha mu jël bind fatiha ba mu yegg mu ne ko lii laa doon xool daaw ba ren maa ngi doon wut mbind mii mënumaa fexe ba am ko waaye tey la ma ko yàlla baaxee mu jox ko ay téere xam-xamam téere baatinam ndax mag ñi booba dañ daan bind ba ci kaameel sax ala sunu maam Tafsir Boubacar Ka daal di ko sotti gannaaw si gi nag bi nga xamee ne maam Abdoulaye Niass gaañu na Cheikh Ibrahim Niass di taseeg lenn ci téere yi baayam waaye mbind ma dana gis ku ca def maanaam benn signature am def Tafsir Boubacar Ka Saalum Malem Odar Cheikh Ibrahim Niass ne man de xaw ma Tafsir Boubacar Ka bi kan la mu di ko gëstu bañ ne ko mu nga dëkk Malem Odar mu ñëw fi laajte ko ñu ne ko dafa génn mu daal di ne kon bu ñëwee na leen ko soxla naa ko léegi ñu ne ko doomam ci boppam moo fi des waaye kooku gaañu na mu ne gaañu na ñu ne ko waaw mu ne kan mooy doomam ñu joxoñ ko ne ko keela mu daal di ko woo waxtaan ak moom ne ko yow góor gi mooy sa baay mu ne ko waaw mu ne ko man de dafa am su may téeree baay benn signature bu ma cay gis toujours Tafsir Boubacar Ka Saalum Malem Odar mu ne ko mooy sama papa mu ne ko boo ma joxul téere bu signature am nekkul de du ma gëm li nga ma wax mu daal di ko jox benn liifaru téereem boo xam ne signature góor ga noonu la ko ca defee Cheikh Ibrahim Niass soog a gëm ne kii kat Tafsir Boubacar Ka bii mooy papaam ci la ko téye fonk ko ñu ànd nag ci gox bi mu nekk koo xam ne ku bëggoon Cheikh Ibrahim Niass la ngir fi mu tegoon tànkam te mooy aw yoonu siraatul mustaqima waaye itam ku bëggoon alaaji Abdoul Aziz la ngir fi alaaji Abdoul Aziz teg tànkam te mooy yoonu siraatul mustaqima ku bëggoon itam Ismaïla Njama la ak alaaji Moon Njama nga xam ne ñoo doon ay nijaayam ku bëggoon la it ki nga xam ne mooy maam Babacar Kobar Ndaw di muqaddamu alhaaji Malick ngir lan fa ñu tegoon seen tànk te mooy yoonu siraatul mustaqim ak alquran ak diina ak sunna nga gis ne góor googu moom itamit bëgg gum bëggoon yontu yàlla Muhammad ak ku bëgg yontu yàlla Muhammad bëgg gëm lay bëgg moo ñu daal di ñëw nag màggal li nga xam ne mooy juddug yontu yàlla Muhammad tombe ngénte li ndax boo seetee àllarba bi passé ci la juddu woon àllarba bi delsi ci lañ ko ngénte kon ñun ci la ñuy ngénte Seydina Muhammad ñi bëgg nag